mbokk yi bu yàlla subhanahu wa taala ne lii may wax nii na ngeen ci déglu bu baax ku ciy tontu tamit fi simaak maa ngi lay déglu ku ciy tontu rek incha allah maa ngi lay déglu nag ma indil lu leer ci xam-xam borom bi dani qul hal min surakaikum man yabda'u alxalqa summa yu'idu qul illahu yabda'u alxalqa summa yu'iduhu fa anna tufakun yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déglu leen de dani yàlla moo ne yow Muhammad laaj leen ni leen ndax ñi ñuy dendale yàlla di leen moomalee asamaan ak di leen moomalee suuf ak di leen moomalee jaam ñi ndax am na ci ñoo xamante ni mën nañoo bind nit wala mu neex leen nit kooku jóge fi maanaam comme ni yàlla di binde di rey yàlla daal di tontu daal ni qulillahu yabda'ul xalqa summa yu'idu yàlla mooy bind doomu aadama ci nu mu ko neexee moom lay neex mu jëlee ko fi moom lay wax naan in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi xalqin jadid yàlla nee na bu ko neexoon ñëpp lay buudee jëlee leen fi indi fi yeneen mbindeef subhanallah waaw te dara du ko ci fekk moom yàlla subhanahu wa taala kon sori na ñu koy dendale kenn jaaduwul jekkul yiwul borom subhanahu wa taala ñu koy jël di ko dendale kenn wala di ko lëkkale kenn loolu lu ñaaw la jëf ju bon la mu daal di wax qul hal min surakaikum man yahdi ila alxaq ñaari aaya sax parce que ñoo tegaloo boo demee sooti Yunus qul hal min surakaikum man yahdi ila alxaq ndax am na ci ñii ngeen di dendale yàlla ñoo xamante ni dina ñuy gindewaate jëmale ci dëgg képp ku nangu ñu koy dendaleeg yàlla ak di bokkaale ci moom mu ne pat rek kooku xam nga ni du jubal kenn borom bi ni qulillahu yahdi lil xaq borom bi de mooy gindewaate ci dëgg daal ni afaman yahdi ila alxaq axaqu an yuttaba waaye ki nga xamante ni mooy gindewaate di mooy jubalaate di jubal nit ñi kooku moom lañ war a topp axaq moo yey an yuttaba lii de ndaw ñëpp war nañ ko bàyyi xel bàyyi yëgër yëg yàggaayu jeeg toog ci buntu nit di ko xaar ak a raamal nit ak toroxlu ci kanamam ki ñu war a toroxlu ci kanamam mooy borom subhanahu wa taala mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow la ñuy jaamu ci yow la ñuy sàkku ndimbal ay waay xel yi tijji leen seen xel yi borom subhanahu wa taala nag leeral na lépp mu ni ala inna lillahi ma fi samawati wal ard ala inna wa'da allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun daat ni huwa yuhyi wa yumiitu wa ilayhi turja'un looloy lan dani ala inna lillahi dama ni yàllaay wax de yàlla moo ni dama ni ala dama ni inna lillahi ma fi samawati wal ard ñeel na yàlla li ci diggante asamaan ak suuf yàlla moom li ci diggante asamaan ak suuf pour mu leer daal ni ala inna wa'dallahi haqqun dama ni digg bi yàlla bi day dëgg la digg bi yàlla digg na dee dund bés benc li mu wax lépp noonu lay amee digge ba yàlla digge ni dina teg jaam ñi ci kaw suuf ate ñëpp wallahi haqqun walakin aksara annaas la ya'lamun waaye ñu ëpp ci nit ñi xamuñu mu daal ni huwa yuhyi wa yumiitu moom yàlla moomee huwa moom yuhyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey allahu akbar huwa yuhyi wa yumiitu mooy dundal mooy rey waaw mooy dundal mooy rey ma nga ca suratu Yunus subhanallah xët maa nga commencé wala anna li kulli nafsin zalamat ma fi l ardi laftadat bi boo doxaatee ñaari aaya boo bàyyee aaya boobu ñaari aaya rek boo ko doxaatee di nga dal ci li ma la wax pour ku koy seet bàyyi leen xel waxi yàlla subhanahu wa taala te xam ni laa mubaddila li kalimaati ay waxam du dañ laa tabdila li kalimaatihi waaw ay waxam du dañ du randu yàlla du nit waaw du jinne kenn xamul lu mu doon yàlla daal mooy yàlla waaw yayul ci ñu koy dendale kenn rawatina jël seeni maam ngir duufal seeni yoon baaxal seeni poos tax ngeen ni jël cëru yàlla yi di ko jox seeni maam yoo xam ne faatu nañ bu yàgg yéen ñii seen àdduna Sénégal li ko tardel Sénégal a ngi nii 25 pays yi gën a pauvre ci monde bi ci la Sénégal bokk ndax nit ñi dañuy liggéey Sénégal toog di wax lu dul dëgg rek maanaam di fen rek Sénégal yi toog di fen rek di naxante ñii di yëg ci kaw ñii loolu fi war a jeex mbokk yi Rwanda sax dem na yoonam Rwanda sax nga xamante ni li fa nekkoon mooy ay xeer ak ay néew ak ñax ay daw làqu rek
waaw dem na ba raw Sénégal ndax Sénégal toog ràcc rek lañ fi nekkee ba diw taseeg diw ni ko nii diw ni ko nii diw ni ko nii loo xamante ni ma nazzalallahu bihi min sultaan waaw ñii dàkkantele affaire yi nag in huwa illa asmaun sammaytumuha ay tur la yoo xamante ni dañ leen koy tuddoo di leen ko bàkkoo di ci dox ci maayanu nit ñi rek di ci dóor martu rek mais yàlla waxul ci ñoom dara ñoom ci seen bopp xam nañ ni lii ñuy wax du dëgg waaye buñ ko bàyyee seen ceeb dootul tooy parce que loolu lañ tàmm yal nañ ci yàlla musal ci dundalu lewul waaw ku yaakaar poosu nit ñi nag di nga wax lu dul dëgg ku yaakaar poosu nit ñi di wax ngir poosu nit ñi loola waral waxtaankat yii ñu tàntal leen ñu toog di wax lu dul dëgg rek ba àgg ci di wax naan ay lu ne wax nañ ko fi léegi bu ñu demee ba toogaat bëgg di duural nit ñi duural nit ñi mooy di teg ay tuuma nit ñi naan nit ñi dañoo weddi mag ñe dañoo def nii ndax nit taxaw fii wax saraxatan ni maanaam ku dul seen sëriñ lekk na yàpp xaj maanaam yeneen sëriñ yëpp lekk nañ yàpp xaj xanaa yeneen sëriñ yi léegi lañ leen di doog a nangul bi demee ba affaire yi feeñ nii bi demee ba nit ñi feeñal waa ahlu sunna di feeñal mbir yi la leen affaire yi déranger tax ñu bëgg ñu aliyeel ba naan ñii dañoo weddi mag ñi dañoo weddi sëñ diw dañoo weddi diw ndax loolu waxuñu ko fi wax nañ fi ni mbooleem sëriñ yooyu yëpp dañoo mujj jébbalu ci seen sëriñ yooyu waaw kon nag bu ñu demee ba toog moment bii nii di jéem a wut ay alliés façon yu mel noonu yéen a fi waxoon ne ku dul seenub sëriñ lekk na yàpp xaj ragal leen yàlla fattaqullaha loolu lañ leen di wax ki ñu yàlla joxoon nag mooy sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy topp di ko roy moom la yàlla ni wa in tuti'uhu tahtadu noppalu leen bàyyi seen philosophie yi ngeen nekke wax lu dul dëgg yi ngeen nekke ba diw taseeg diw ni ko lii di léeba ko lippoon rek nit ñi yuuxoo ko daanoo ko da ngeen di foo baaxul nit da ngay dëggu moytoo nekk nit ku foo nga xam ne lu ñëw nga jël waaw jeunes yi ñoo war a tijji seen xel dawal seen xel xam ne ëllëg ñoom dañoo war a gouverner yor seeni njaboot waaw nekk ñu nite waaye ñu nampatal la daal ni la bul xalaat liñ naan suuf mën bokk mën am yoon bul xalaat daal liñ la wax rek neel waaw ndigal rek loolooy rey sa mémoire loolu lañ naan al fikru duniya mooy yow maanaam reyal sa xel nga bañ fee ne daal waaw bul xalaat daal liñ la wax rek neel waaw rek bu ko defee loolu leen arrangé ñoom moo ko yàlla wërsëgal ñu suñuy xel yi ñu ciy xalaat ku dul xalaat ci sa xel rek ëllëg safaraay sa kër lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha yàlla nee na ulaika kal an'am yàlla nañ ci yàlla musal loolu moom ku dul xalaat sa xalaat jëmale woo ko ci borom subhanahu wa taala ji moo yee sa xel mi topp ko sa bët yi xooloo ci li neex yàlla sa nopp yi dégluwoo ci wax yàlla dégluwoo ci alquran dégluwoo ci wax yonent bi ñooñee ne comme ay xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi waaw yàlla nee na ñoo gën a sànku sax xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi waaw yonent bi nag nee na ñëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ñi bañ ñu laaj ko ni ko ñan ñooy ñi bañ yow mi yàlla yónni mu ni man ataani daxalal janna ku ma topp dina dugg àjjana waaye wa man asaani faqad aba ku ma mooy rek kooku moo bañ yàlla ñu yàlla musal ci bañ ku bañ rek safara nga jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ku ko bañal safara nga jëm moo ko yeewu leen ndaw ñi yeewu leen ñu tabaxaat dëkk bi taw defar réew mi jaamu yàlla suñu borom moytu wax lu dul dëgg yi nga xamante ni lu ñu bëgg a saxal la nit ñi bëgg koo def ci noppi nit ñi bëgg ñu koo tàmmal yàlla waxuñu ci ñii ñuy wax yàlla waxuñu ci ñoom lenn lu dul yonent bi lañ joxoñ salaamaaleykum wa rahmatullah